waaw. waaw loolu la war a xamal ni loolu nga def mooy dëgg. mooy. loolu ñu lay woon mooy dëgg mais lii ay naxee la. non dama li ma jëndoon daaw. ma loolu ay dëgg. lii ay naxee la. waaw. yow ab vidéo laa la wan de. waaw. ci ñëwal mais la nga jëndoon daaw juróom benn fukki junni loolu ay dëgg. ñëwal. mais lii ay naxee la. kii jaay xar mi président bi waru ko woon a jaayee lii président bi xam na ni man bu ma demoon di ko jënd du ma ko jaayee yow boo demoon di ko jënd doo ko jaayee kon nag président bu Sénégal ñëw di jënd wax ko dëgg nga jaay ko dëgg nga jaay ko xar mi 250 000 wala 300 000 la xar mi jar. waaw mais yow dafa am lu ñu waxoon bi affaire yu jubsee. bi affaire yu jubsee. waaw déggoo situation bi nguur gi teg. ma bokkut a xar yi de xar yi yar lañ. xaral rek Assane ba ci sax aménager leen ay bërëb. waaw. ngooñ mi ñu jàpp ci repas mi ñu jàpp ci. loolu lépp kay bu ci génnee xar mënut a jar. moo tax man la ñii dañuy nax. non ñëlee doon naxee. non ñii dañ ñooy nax xar yi nga xamante ni ay coggal la ak yeneen xar yoo mën naa mais xar yar yii ñuy baas def nii xar yu seer lañ te xar mi. Assane lii mooy njëgu xar yi. waaw lii du njëgu xar mi. war na yàlla mooy njëgu xar mi war na yàlla du njëgu xar mi. wallaahi bu ñu àndoon dem fa président jëndee nga jënd fi mënoo jënd xar mu toll nii président bi jënd mënoo ko jënd si li ko président bi jëndee loolu du yoon gis nga président bu Sénégal bu ñëwee da nga ko war a wax li fi nekk woon ko réalité bi nga ne ko xar mi nangam lay jar mun leen wàññi bu noppee mu jàlle mu laase fa message ni leen xar de waru leen koo jaayee nangam ak nangam xar yi normalement war naa waaye bu ñëwee nga ne ñëw première waxaale nga ne ko xar mi kat nangam mu jënd mu jeex. dafa war na jàll ma ni waxaale na ba mu ne ko tegal ma 10 000. ma ni tegal ma 10 000 loolooy naxaate bi. naxaate waaw dañoo war na jaay xar mi lam ñi jar. lañ koy jaay institution ngay waxal de. xam naa président de jënd nga day naxaate. waaw constitution lii may def la bëgg. lan moo ñu jàll leen ko message bi xew si penc mi. ni ko du dëgg. ni ko ñii dañ laa nax ni ko gars yi dañuy naxee. waaw dañuy naxee. ok fam dem ne bu yónni woon ab chauffeur mi ni ko dama jëndal ma xar chauffeur ba dana indiwaat xaalis bi ni ko mënumaa am xar si li nga ma wax nii mais comme que nag ñëw na ak télé beeg yooyu mu taxaw mu ne ko président nangam nii xar mi nangam jaaykati xar yi may seetaan yëpp xam nañ ne xar mi li muy jar ëpp na loolu kon waruñu ko woon a jaayee. loolu am na xar yu ñu dajeeloon keroog. waaw. te waa ji ni 600 lay jar. li mu ëppee yi bariwul. waaw 600000 waaw 600000. waaw tey calante bu ren bi calante bi. mooy ku la gën a tuutim xar moo la gën a nekk si jàmm moo la gën a rafet la ñëpp xar yu ndaw la ñuy jënd yu rafet. waaw loolu mooy calante bu ren bi. ku ko calante. ren ku ko calante. déet ku ko calante loolay sa problème. alors ku challenge ni challenge bi mooy xar yi yam yu rafet gu tuuti ba dama la moom gerte gi naan ma yii ne man nga cee xool. loolay challenge bi. challenge bi ren waaw am na waa si est-ce que da ngay préparé soxna yi challenge bi ren ay xar yu rafet la yu ndaw. nga sang ba mu set. nga womat si carte nu suñu borom boo amee ndigalu ray nga ray si diir bu ndaw nga lakk waaw si diir bu ndaw nga lakk lekk yaag sa njaboot. waaye rey fi xar moo xam ne da nga dem ba 5 heures du mën a ñor. loolu moom ren loolu d'accord naa ak yow. waaw ren moom loolu moom. xar moom mu ndaw moo gën mu neex a ñor. ren na ñëpp wuti xar yu yem yu ndaw 75000. 80000 non baax na. bu seeree ba seer 100000 bu ko kenn weesu. loolay challenge bi ren. macha allah. dëgg la joxe hélas. cëm. barke Rasulullah alaaji mi ngi noonu.